asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV xibaar yi ci gàttal ki leen koy jox di seen mbokk seen xarit Dado Socé di leen ñaan rek ngeen wéy di abonné ñuy wéy rek di leen jox xibaar yi wér te wóor ñu nemmeeku ne nag ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Niang moom moomu kat daanaka rek daal di porter plainte liggéeykatam bi ñu gën koo xam ci Seydou Diouf lam ko porter plainte nag du leen rek lu dul nee na kii di Seydou Diouf daf ko sàcc rek lu toll ci 1500 ci suñuy koppar moom Mamadou Lamine Niang moom yëkkati kàddoom daan ne porte plainte bi li ko waral du leen rek lu dul 1500 yi sax daanaka ca la bokk waaye dugg na biir këram bëggoon a jël rek li nga xamante ni yenn ay bien la ci moom ba tax na mbir ma daal dafa mujjee dem foofa ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru Njaay ci noonu nag niki dim rek ci talaata ji ci lañ ko atte ci atte boobu nag ñu nemmeeku ne benn weeru kaso la koy tëdd ci noonu nag ki nga xamante ni mooy Seydou Diouf moom ba ñu ko interroger la mu xamle du leen rek lu dul dugg na kër patron bi di Mamadou Lamine Niang doon fa xool lan lay war a mën a jël waaye gisul loo xamante ni war na ko fa mën a jël ci la mujj rek jël 1500 yoo xamante ni daf ko fekkoon ci kaw table bi moom Seydou Diouf moom moo di wéy rek daan ne patron bi di Mamadou Lamine Niang yoraloon na ko sax ay koppar lu toll ci 290 000 ci suñuy koppar yoo xamante ni daf ko liggéeyal te fayu ko ci noonu nag juge bi daanaka rek la mu njëkkoon a prononcé du leen du la ñaari at yu kaso yoo xamante ni 6 mois yi da koy tëdd ca prison ba waaye mbir ma daal nii la mujjee daal di demee ndax kii di Seydou Diouf yoon dafa mujj rek daal di koy daan benn weeru kaso mu daal di koy tëdd ñu nemmeeku ne nag daanaka mbir ma foofa la daal di mujjee fi ñu ko jëlee nag du fenn fu dul ci sunuy naataango waa Sénégal 7 mbokk yi li moo nekkoon li gënoon a fees ñu ngi leen di ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah.